Mana nga ni fii mooy. Saamu saa sab Aso. amul tàngalaat. li mooy aso amul tàngalaat. amul tàngalaat. Salim. nee na bi forox jiin la. ndax sax bu xale dañuy def foroxkaay bi forox jiin la. kon sama waa ji mën na nag. ak bi saytu naa ma xam ne jëlal leen ma nii. da koo duy ba mu fekk. jëlal leen ma ko. xoolal soble bi ñu ko dajee war koo bëgg lakk da koo may. yaa xool jëlal ma vidéo. dama jël la ci biir. dama jaaxal dama jël ci biir. Salim. kàlla macha allah tey dama ñëw Touba sama waa ji dalal ma Touba di kàlla ma ñëw fekk madame Ndoye sama waa ji directeur li ma naan sax bu directeur bëri ndax jamono ji tool de xale yi ku jot tool te mënuñu sama waa ji moom moo ko moo mën directeur nee naa la bëri boo ko xool lim jaxase xool leen lim jaxase chéri xool leen sama waa ji ñëwoon présenté sa ndekki waaw cocktail yaa ngi nii waaye ba xam nga say xeetu matériel am na ci digg waaye say xeetu matériel ci digg réew mi est-ce que am na ba pare dégg naa Dubaay la jóge sama waa ji nee na da nga jël matériel yëpp nga jëlee ko Dubaay ba rek sa directeur dañ jël ay làmp boo xoolee seen téléphone nga def ci tàngal lekk yi waaw waaw mbay kaa xool bi mbay jëlee ko ni mbay jëlee ko boole xam ne amul bool yi ba pare bool dafa am bool bu xale yi sax ñu ko def am na boole bu nekk si la ñuy jël waaye dañ cee boole mu am oo bu pare mu jekk boole ko mësta am ba am xaalis am oo xanaa yaa mën sama waa ji xoolal moo ngi ni ma léema jaar léema ay ma ne ko ci léema rey mën nga sama waa ji bu la léema rey mën nga numéro téléphone bi joxe ko 77 498 44 96 77 316 17 36 képp koo xam ne bëgg nga tracteur bu set ba pare nee naa ren togg lu koy dugg ci bi dafa war a am gel sama waa ji moo koy def da ngeen di jël numéro ngeen woo ko ba pare ay xeetu matériel am ay étiquette yu bees tàq gis nga dagagul sa étiquette yi xool leen ma lii xanaa moo mën xanaa moo mokkal day nekk si déw baa ëpp te nee naa la luñ la munti woo ci àdduna danga koy def lépp lay def ku ko munti woo day ñëw defaral la xool xale dañuy jël nag ay lañ bi di jël ni sa keesu table amatul baax ci sëñ naa ma xam ne defal nañu jël ginnaaw wala lu ko bàyyi ni da ngeen koy woo dara du leen raw sama TikTok da ngeen ko tabare li ma ci gën a neex tracteur bi chaque minute bu jeexee day dolli waat suñ papa ñu di wax naan moom mooy suñu baay waaye kii ku nangu kii mooy say jigéen waaye ñu bañ te bañ ba bañ moom mooy seen yaay ñuy waaj a nangu te nangoo guñ nag xëy na day bokk ak ñoom baay rek sama waa ji amoon nag waaw pantalon nee naa la sama waa ji daa mën nag wallaay directeur bëri bokk wala ma ni film yi xoolal ay vélo lañ ay vélo ma ne ko ci ay vélo xale yi baa seen kër am na film yu vélo doon laay laaj xoolal ba ma ne ko ci xoolal li mësta am Mësta am. mësta am waaw waaw 300 yi tàng jër lii kawe na ma ne ko 300 yi tàng jër mësta am bulet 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 a ngoog ma jaaxal bulet Ndiaye bulet Ay boolam ba pare ay boolam xool am or boolam ay projecteur la gis nga. waaw booy lamp producteur bi xam nga ren mooy lan bët si lañ ko tuddee bërëns bërëns amul teg amul trek sa 24 heures ci 24 da koy jël madame Lo da koy jël di ko feccale Bërën. sama waa ji moo mën nag dëgg la woote màggal Tuubaa yomb na waaye def ay matériel moo jafe Moo jafe. sama waa ji dafa mën ki ma dal dafa mën bàcc si dinaa ko xam ne waaye yow tamit def nga de xoolal def lii da pare xool
ci ginnaaw mën ngeen su ma la nee mën ngeen rek mën ngeen masta am. Nous sommes des mourides, c'est-à-dire nous sommes des disciples de Serigne Touba, sortis de cet ensemble. Il nous inspire pour nous donner le souci de la quête du divin. Car sama waa ji amoon nag. ok jërëjëf. waaw. mais Fatou loo. nee naa la sama waa ji daa mën nag de. wallaay. directeur bëri bokk. wala ma ni. film yi xoolal ay vélo lañ fa ay vélo. ay vélo. ma ne ko ci ay vélo. xale yi ba seen kër am na film yu vélo. loolu laay laaj. xoolal ma ma ne nii. ko ci xoolal nii mësta am. Moussa am. ma ne ko ci mësta am. waaw waaw 300 yi tàng jër. lii kawe na. ma ne ko 300 yi tàng jër. waaw bu leen bu leen bulet. Bulet yi garaaw la. lii bulet a ngoog. ma jaaxal. bulet bulet. Bulet yi moo garaaw bulet yi. Ndiaye bulet. ay boolam ba pare waaw ba pare ay boolam xoolal boolam xoolal am or. boo naa ay projecteur la gis nga. waaw booy l'empereur bi xam nga ren mooy lan. bët si lañ ko tuddee. bërën bërën. bërën si. brunch. amul teg ci. amul train. lekk sa 24 heures ci 24 da koy jël madame Lo da koy jël di ko feccale. bërën. sama waa ji moo mën nag. dëgg la. woote màggal Tuubaa yomb na waaye def ay matériel moo jafe. moo jafe. sama waa ji dafa mën ki ma dal. dafa mën daal ci Seydina Muhammad. waaye yéen tamit def nga de. xoolal def lii. ba pare bu baax. kàlla macha allah tey dama ñëw Touba sama waa ji dalal ma Touba di kàlla ma ñëw fekk madame Lo sama waa ji directeur bi ma naan sax directeur bëri boobu ndax jamono ji tool ne xale yi fi jot tool te mënuñu sama waa ji moom mokkal moom mën directeur nee naa la bëri boo ko xool lim jaxase xool leen lim jaxase chéri xool leen sama waa ji ñëwoon présenté say ndékki waaw cocktail yaa ngi nii waaye ba xam nga say xeetu matériel amul ci biir waaye say xeetu matériel ci biir est-ce que am na ba pare dégg naa Dubaay la jóge sama waa ji nee na da nga jël matériel yëpp nga jëlee ko Dubaay ba tey sa directeur dañu jël ay làmp boo xoolee seen téléphone nga def ci tàngal lekk yi waaw waaw mbay kaa xool bi mbay jëlee ko ni mbay jëlee ko boole bi xam ne amul bool yi ba pare bool dafa am bool bu xale yi sax ñu ko jël am na boole bu nekk la ñuy jël waaye dañ cee boole mu am oo bu pare mu jekk boole ma mësta am ma am xaalis am oo xanaa yaa mën sama waa ji xoolal moo ngi ni ma léema jaar léema yi ma ne ko ci léema rey mën nga sama waa ji bu la léema rey mën nga numéro téléphone bi joxe ko